أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom gën koo sàmm gën koo dëgëral di siyaare mbokki jullit yëpp di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci doon ko waxee ci weeru tedd bi ñu nekk di weeru Sha'ban bokk ci weer yi am solo lool yoo xam ne sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fonkoon na ko ba daan ci woor lu bari bañ ko laajee ne ko lu tax li ngay woor ci Sha'ban doo ko woor ci weneen weer mu ne weer la wu nit ñi sàggane ndax daa nekk diggante weer yu tedd diggante rajab ak ramadan te ci la ñuy yëkkati wala boog dañ ci yëkkati jëf yi di ko yóbbu ci yàlla mu ne man nag dama bëgg suñu yëkkati samay jëf fekk ma woor jëdi si nag fàttali mbokk yi ne weer la woo xam ne ku ci amee woon boru koor ci weeru yàlla na xam ne fay ko jot na mu soñ ci boppam soññ ci ñu njaboote ñëpp rawatina jigéen ñi nga xam ne dañu faral di am gànt sañ nañu yeexee fay gi ba weer yi waaye bu weer xasee dugg moom dañ ko war a fay balaa ramadaan a ñëw ndax bu ramadaan ñëwee te fayuñ ko dañuy doon ñu sàggan te bu ramadaan jàllee dañ leen teg ay daan ci fay gi dañuy fay ba noppi tegaat ci ay daan kon nag soññi njaboot yi ñu xam ne ku ci amee bor koor na ko fay lu am solo la sëñ Abdoulaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar mbokk yëpp jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane kon sëriñ bi suñu laaj bu njëkk mbokk mi dafay laaj mu ne ndax sunna mën naa ñàkk ci diine jërëjëf sëriñ Abdoulaye sunna mënta ñàkk ci diine fi ñuy ballaloo àttee diine sunna moo topp ci ba ci jiitu alquran karim mooy ballukaay bi jiitu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak i jëfam ak i saxalam moo ci topp te it nag alquran bi bu wàcc yàlla da koo joxoon yonent bi alayhi salaam ne ko ngir nga leeral ko nit ñi li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim nan la koy leerale ci ay waxam ci ay jëfam ak ay saxalam kon day mel ne li mu doon dund mooy jëmmal alxuraan kon mënta leer te delluwuñ ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam ndax moom la yàlla yebaloon ngir mu leeral nit ñi ku fi bàyyi sunna moom jàppal ne bàyyi na fi diine ji ndax diine moom ca dëgg-dëgg mënee suta wax ne man mën na maa dund diine waaye nag sunna du ma ko laal fenn mënta nekk mais na ko wax nii waaye jëf mënta nekk ndax alxuraan ji sax boo ci bëggee yam foo ko jëlee alxuraan ci boppam yonent sallallahu moo ñu ko jottali yàlla ko wax moo ko jàng ñuy dégg ne nii lañ koy jànge kon ci anam googu boo ko delluwut ci moom foo koy jëlee maanaa yi ci nekkit moo ñu leeral yi nga xam ne nii day jamtal te saxaaba yi laaj ko mu wax leen lu muy tekki yenn yi moo ko firi ci ay jëfam jëf yooyu moo fi nekk sunna nag ñu di ci dellu ngir xam alxuraan bu yàlla ne wa aqimu salaat taxawal leen julli ndigal joxe julli la waxoon wan waxtu la ñuy julli ñaata rakka la ñuy julli kañ la ñuy julli luy defar julli luy yàq julli gi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu ko jàngal ci la ñuy dellu ngir xam nañuy defe ndigal li wa atu zakata joxeel asaka noonu alxajju boo ko yàlla diglee dem leen aji la wax waaye nuñ koy defee yonent bi salaam moo ñëw ànd ak saxaaba yi wan leen ko xudu anni manasikakum nii may def leen ni sallu kama ra'aytumuni usalli nii may jullee leen ni waaw loolu moom moo tax muy lu am solo pàcc bu rëy la ci diine joo xam ne moo tax fonk la di ko jàng di ko leerlu di ko gëstu waaye fexe ba di ko dund itam nag si am laat jërëjëf mel na daal alxuraan moom day indi texte bi rek waaye sunna nag moo ñuy leeralal dëgg-dëgg ni ñu ko war a defee ba ci texte alxuraan bu leer sax leer googu sunnaa koy leeral masha Allah yonent bi salaam moo ñuy wax ñu lii lu ci borom bi jublu subhanahu wa taala waaye xelum doomu aadama kese mënut a jawalee ne na ma koy xamal boppam salaam moo koy leeral bari na ci am ay jamtal moo ñëw leeral ne yi li la ci jublu la ci yonent borom bi jublu subhanahu wa taala moom lañ ko wàcce woon ci moom moo ñu ko jottali jërëjëf jazakallahu xayran mbokk bi dafay laaj mu ne lan mooy àtteb bor bi nga xam ne da nga koo leb ci crédit mu ne muy ki nga xam ne dafa leb crédit ndax bor boobu dañ koy tudde comme yeneen bor yi nga leb rek ndax ñooy yem waaw bu fekkee ne dañoo jubloo wax ne lu ñu war a fay la moo bëri yëpp ñoo yem bu fekkee dañoo bëgg a wax ne xëy na léeg-léeg dañ naan la bu ñu lay lebal crédit da ngay fay lu ëpp la nga leb mu mel ne day nur riba foofu riba amu fi ndax liñ lay lebal ñoom du xaalis maanaam këru téléphone gi lépp la wut xaalis ak mën a jokkoo lay leble da lay wax ne li nga xam ne su ma la ko joxee nga mën cee jokkoo ci waxtu bu dee teew mi teew nangam lay doon waaye bu fekkee da nga koy leb nag dama koy yokk
loolu nit ki jaay sañ ne ko waaye doonu ne dalaa jox ñaar fukk ne la booy fay nag ñaar fukk ak juróom ngay fay waaw luñ mënoon a jokkoo ci ñaar fukk kepp boo ko fayee teew mi teew moom ñaar fukk la ko jaayee bu fekkee da nga koy leb nag mu tekki dara mooy liñ naan ne teew mi teew fukk bu dee leb fukk ak juróom loolu lañ ciy tere mooy nga ne jël naa ko te waxoo dara waaye boo ne leb naa ko ñu xam ne fukk ak juróom ngay fay borom wax ab ba ngay fay loolu dara nekku ci. jërëjëf sëñ bi mbokk mi dafay laaj mu ne lan ndax dana dagan ci ki nga xam ne day tukki te may ko mu wàññi ngir mu mën a naafila ndax dana dagan tamit ci moom su amee lu ko gaar ci biir tukki bi mu dagg naafila gi ba loola dañ mu continuer waat di matal nam ko bëgg woon. waaw sëñ Abdoulaye xam nga ndigalul wàññi julli moom ndigal la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ko jottali ki nga xam ne sunna la ci moom mu def ko moo gën bañ ko def waaye nag jotiwut ak naafila yi dara maanaam wàññi julli tekkiwut ne kon da ngay bàyyi naafila yi lu te da ngay naafila dafa yi nga war def yëpp waaye julli farata yi daal yi doon julli ñeenti rakka yooyu lañ la may nga wàññi ko def ko ñaar rakka ko dang li nga def lépp ci lu baax li ci des da koy def bu dee nag bàyyi naafila ngir lu gaar nañ xool li gaar lu mu doon bu dee dagg naa jëmmi naafila ba ci biir nga dagg ko ngir loolu moom li tax ñu sañ ko rek mooy lor nara loru muy bakkan bu nar la wala alal ju nar a yàqu ci am solo boobu nit ki bu doon julli farata sañ na ko dagg ngir xeetli alal jooju wala xeetli bakkan boobu léeg-léeg sax da koy war ba ci alal sax ba ci alal ju am solo ju ne nar a yàqu sañ ngaa dalay war léeg-léeg nga dagg julli bi nga xeetli nga xam ne sañ ngaa gis kuy nar a kii dara nga fekk nga kàbbar julli nga dagg ko lijjanti ko loolu moom xam nga alal daa bokk ci moomeel yi nga xam ne lislaam dafa am worma waaw lislaam da koo sàmmlu moo tax bu naroon yàqu tey nga seen loo teg fee lu am solo jaay yàlla nar koy romb jëlee bu wala loo xam ne bu dikkee lekk ku mu yàqu sañ te amul menn pexe sañ ngaa dagg julli gi dem xeetli alal jate ak julliwaat ni ki doon boo seenoon gone guy raam jëm ci luy lore kenn ko dalay war nga dagg julli gi dem xeetli ko. macha allah loolu am na solo jërëjëf laaj bi am na solo ak tontu bi bokk mi dafay laaj mu ne moom daal gis na ne am na ñoo xam ne buñ dee ceetal dañuy jël seet bi sëf ko ci oto di ko wërale jumaa ji ba noppi doog ko yóbbu ci famille wàcc loolu daal la bëggoon nga leeral ko ndax lan moo ci ab atteem. waaw bu fekkee dañ caa jublu siiwal de te seet bi ba muy dem mel na ni war a mel amul ku nungu ñu ñu àndal di lëjal nit ñi ci yoon wi di dalal nit ñi ñu di ko yàq booba dara nekku ci ndax ab sëy dañoo bëgg mu siiw bu leeral na tey jaar gi mu jaar ci mbedd yi wër jumaa ji dañ ñëpp dañ ci xam ne diw sàngam ma ngay sëy barab sàngam siiwul ab sëy daa bokk ci jublu yi diine fekkee loolu lañ jublu te àndut ak loolu itam di tere ñu wër te jaxasoo wuñ ay kàddu yu kawe bay sonal ñeneen nit ñi wala yàqal nit ñi seen dal néew ca yàq alal nekku ci suba duñ mën a wax ne ay day jàpp ne dara nekku ci suba xam naa day gis léeg-léeg yenn koowaay yi nga xam ne day doon oto yu bari di wër yenn jumaa yi xëy na moo tax muy laaj loolu mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dañ koo raw ci jullik ajjuma ak buñ ko rawee nan la koy fayee. waaw jullik ajjuma de bu fekkee dañ cee raw nit bu fekkee ne moom amut daa ñëw fekk rakka bu njëkk raw ko mu nekk ci rakkab ñaareel mu ànd ak ilimaan rakkab ñaareel bu ilimaan sëlmalee day jóg julli benn rakka jàng ci Faatiha ku sar béral ko ndax day fay rakka bi ko ilimaan rawe bu fekkee nag amut ci julli gi lu matu rakka daa fekk ilimaan rukkoo ba siggi ci rakkab ñaareel mu door a ñëw kabar ànd ak moom su boobaa bu imaam sëlmalee ñeenti rakka la julli te da koy yelu tisbaar la julli boobaa loolu la borom xam-xam fiqi daan tax ne nit a ngi nii koo xam ne yéene na ak julli waaye julli wu lam julli yéene wu ko te julli ga wér na nawaa walam yusalli wa salla walam yanwi wa salaatuhu saxiix ndax moom bi mu ñëwee di yéene ajjuma la yéene ndax daa ànd ak ilimaan yéene ajjuma ba noppi julli tisbaar joo xam ne yéene wu ko te julli ga wér loolu bokk na cax yi fuqahaa yi di joxe waaye nag dañuy wax sax kooku ne bu ko leeroon ne bi imaam di xam ne rakka bu mujj bi matut amu ci lu ma daa rakka bi te gis na jàkk joo xam ne soriwul te julleeguñ ajuma mu xam ne mën na faa julli ji day dagg julli ji dem julli ji foofu waaye bu ko leeral nag ne jenn jàkk jegewu fi moom na julli tisbaar ci ka armal bu mu armal àll ilimaan du yàqu
boobaa na ci julli tisbaar waaye ñeenti rakkaa la julli suba. waaye su ko leer na am na jàkk yoo xam ne jullee guñu ajjuma man faa dem moom day dagg julli gi. day dagg julli gi dem ngir mu am ajjuma fa rek. mu am ajjuma foofu. jërëjëf mbokk bi dafa laaj mu ne moom daal li ko jaaxal mooy lan moo tax ñu ne nasaraan yi sañu ñoo takk jullit bu jigéen te jullit yi moom sañ a takk nasaraan bu jigéen maanaam xëy na christianisme la ci jubloo la. waaw loolu ndigal la. ci ijma bokk na ci yi nga xam ne wuute amu ci borom xam-xam yi ci mazahib yépp nag bokk na ci li ñuy dellu laa hunna xillun lahum wala hum yaxilloon lahum doonte dañuy wax ñenn ñi ne ci yéefar yi la jëm waaye loolu ci lu ci lañu dugg bi ci des it xikma bi ci nekk mooy xam nañ ne lislaam bi mu mayee takk ab yahudiya wala masihiya kilif góor ma boo ko yilif doom yi say doom la ñu doon kon yaa ngi yaatal lislaam bu jigéen ñi tuubuti ay doom moo jullit la ñu doon yokku lislaam safaan bi nag bu amoon tey daanaka jàppal ni jigéen day génn diine ji ndax góor yi ko yilif te kilif teef ab yéefar wala te yilifu jullit kon li bi nga xam ne borom xaw yépp ci maase dëppoo moom te ijma ci dalil yi ñuy sukkandiku ci lislaam ci la bokk mooy ne ijma am na ci ne jullit bu jigéen dee su ko may kum bokkalu diine ci gàttal kum bokkalu diine jullit rek lañ ko may dee su ko may ku ne ci jeneen diine dee su ko may ku amul diine suñ ko fasee it fasuwul. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne lan mooy masaafatul qasri maanaam lan mooy distance bi ñu war a wàññee julli ak kañ la kiy tukki war a wàññi julli maanaam fan la koy wàññi. waaw bu dee diggante bi nga xam ne ku koy tukki sañ a wàññi. 72 kilomètres la. 72. waaw loolu Alaaji Mbàkke bu sa bokk na ci ñi ko saxal. juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar. bu fekkee ne fa nga jëm leer na la ne yow doo àgg doo dëpp te àggoo fa. doo dëpp te àggoo fa kooku sañ naa wàññi julli du caagee ne nag day nekk ba àgg fa mu jëm door tàmbali wàññi bu génnee dëkk bi mu nekk rek. waaw bu demee daal ba dëkk bi mu nekk bu xoolee ci kanam du gis kër gu bokk ci dëkk bi bu xoolee ci ndeyjooram càmmooñam du gis kër yëpp feet nañ ko ginnaaw donte bu geesoo seen leen foofu lay tàmbali bu fa waxtu jotee foofu lay tàmbalee boobu muy del siwato fa nag yoon wi day wàññi bu àggee fa mu jëm dafay wàññi lu dul dafay sax ñeenti fan wala moom fa soxla. loolu yóbbu nañu ci sax lim ci toftal mu ne ndax dana daggan ci moom mi nga xam ne dafay liggéey ci benn société maanaam ñu jox ko mission boo xam ne ñetti fan la fay am ndax dana sañ a wàññi. waaw moom bu fekkee ne li ma wax nii fa mu jëm mat na 72 kilomètres te amu fa soxna te du fa def ñeenti fan yu mat sëkk yoo xam ne dana fa julli ñaar fukki julli. ba wàññi mooy sunna. jërëjëf kii dafay laaj mu ne bu fekkee ne ki nga xam ne dafa nam tukkikat bi nga xam ne dafa nam julli maanaam ndax dana mën a julli ndax dana mën a julli ci biir avion bi su fekkee ne avion bi xëy na mën naa am balaa àgg fi mu jëm dana doon lu ëpp waxtu ak genn wàll te maanaam par exemple ñaar fukki waxtu maanaam lu mat 20 heures de temps dal dana ko am ci yoon wi mu ne ndax booba day sukkandiku ci waxtu yi fi mu jóge wala day sukkandiku ci waxtu yi fi mu jëm ak ndax mën naa wàññi julli ci biir avion bi. du ci sukkandiku fenn fi mu toll lay sukkandiku. waaw maanaam nit ki nga xam ne day tukki ci misaal ci avion bu fekkee ne balaa àgg fi mu jëm. muxtaar mi ak daru yëpp raw te moom mi ngi ànd ak jàppam ci biir avion bi lay julli bu waxtu jotee ni mu ci julli it mooy bu fekkee ne fu ñu mën a taxawul di rukkoo ko sujjóot da koy def bu dee foo xam ne mënuñ fa loola day toog ni mu toog nii ci toog bi mu toog di julli di junju bu ko defee day sëgg ñu rukkoo sujjóot bi mu gën a suufe tuuti waaw loolu mooy bu fekkee ne xam na ne du àgg balaa àgg fa mu jëm moom waxtu wi jeex takk muxtaar mi ak daruri ji waaye bu ko leeree daan àgg ci muxtaar wala daruri nag day nekk bàgg daru ji waaye bu loolu day julli ci biir avion bi léegi nag fi mu toll lay xool masalan tey bu toll réew moo xam ne dañ fi mu ne fii tisbaar jot na fi dañ koy wax mu daal di jul tisbaar bu dee avion yi nga xam ne ñi koy yilif xëy na réewu lislaam la fi mu toll bu jul jot dañuy wax ne waxtu sangam jot na dëkk bi ñu toll nii wax tisbaar jot na fi kon mu ngaa julli waaye du caageen naan fa ma jëm tisbaar jot na fa wala fa ma jógee tisbaar jot na fa fi mu toll lay xool ci biir avion bi waaw avion bi buy naaw day tiim ay dëkk tamit dëkk fu mu toll fu ne dañ xam ne bu dee ci misaal
avion bu jógee woon Amérique jëm Europe masalan ñëw Sénégal 2 heures bu muy toll Sénégal dañ naan tisbaar jot na fi. waaw kon nit ci avion bi te jëm fële te xam ne guddi ngay àgg sañ ngaa julli ci avion bi. am na table yoo xam ne soo ko def xool da ngay gis dëkk yi mi toll ñaare. waaw waaye bu xamee heure bi xam tisbaar jot na ko da ngay say julli. jërëjëf barakallah kii dafay wax ne lan ngay laabire yenn ci taalibe yi nga xam ne dañuy farlu ci jàng alquranul karim ak lenn ci xasaayid yi sëñ bi radiallahu taala anhu di jëfandikoo wérdu maxuus waaye nag duñ teewlu dëgg-dëgg jëmmi sëñ bi daal maanaam loolu ñu ngi koy def waaye teewlu ci sëñ bi dëgg-dëgg daf mel day des ci ñoom wala ñooñu loolu leen di laabire. waaw xanaa lu baax loolu ñu tàmm lu ñu wéyal ko te mottali ko ndax bu fekkee ni wérdu wi la jublu ci teewlu sëñ bi moom wérdu la jublu su boobaa loolu ci teg gii ni wérdu la bokk booy tàmm li nga yéene tëbbulu ci sëñ bi teewlu jëmum ji radiyallahu anhu loolu daa bokk ci teggin yi bu ci amutin te wérdu wérum waaye nag bokk na ci teggin yi nga xam ne bëgg nañ lool ndax day matal ci surutu kamaay la bokk ginnaaw nag muy góorgóorlu di jàng alxuraan di jàng xasiida di jëfandikoo wérdu wi di góorgóorlu ci sart yi nag loolu sart boobu it fexe ba di ko ci boole am na solo waaw lu am solo la kon fexe bu mat dox nit ki day dox jëm ci mat day dox jëm ci mat bu fekkee ne yomb ko lool it nay góorgóorlu rek incha allah bu ci yàggee yàlla dimbali ko ci. kii day dafay laaj mu ne lan ngay laaj ci ndaw li nga xam ne maanaam dafa fekk ci mbindum waajuram xëy na mu bàttale ko ne ko waajuram di ko digal ci ne ko na nga jëfandikoo sa xel te bul sukkandiku ci yenn sëriñ si mu ne ndax dafay jàpp loolu moom li nga xam ne moom la ko bàyyam wax wala day def bàyyam mu doon tegtalam doon sëriñam wala doon. waaw bu fekkee ne bàyyi mën na sëriñ de mën naa jëblu ci moom ndax bu dee ci tarixa moom faaw da ngay am koo jokk bu fekkee bàyyam jokk na jokk bu agsi ci moom te bàyyam it li ñuy doy ab sëriñ ma ngi ci moom suba mën naa jëblu ci moom boo defee àqi mbaay gi ak àqi cëriñ gi dayee ci moom bu ko defee nag mu ànd ak moom doo jëm ci yàlla bu ko leeral nag matu ko nag li gën mooy mu wutib sëriñ te nag worma ji yàlla yi ko yàlla dénk ci bàyyam mu di ko sàmm ndax sëriñ mag bi radiyallahu anhu bàyyi woon na xel waajur lool ay nit yàgg nañoo bëgg a ñëw jëblu si moom te seen waajur àndu ci da leen yebal ñu dem ba seen waajur ànd ci wala seen waajur génn àdduna ñu ñëw mu doon leen nangul ndax daa am àq ju rëy ju aju it nag kon ku mel noonu it mën nay masla wuti ab sëriñ boo xam ne mat na ab sëriñ waaye nag àq ji war ci waajuram moom bàyyi ko xel bu baax a baax jërëjëf mbokk mi dafa wax ne nan la jullit bi nga xam ne dafa bëgg a mucc ci lenn ci melo yu naafeq yi nu muy def ba bàyyi ko ndax léeg-léeg dana ko bàyyi léeg-léeg de waaye nag gis na ne daal am na ay melokaan yoo xam ne da koy gaar ci melokaan yi naafeq nan nga koy laabire ba mu mën koo bàyyi lu mel ne xulfu waxd ak lu mel ne kasib maanaam wuute ab dig ak lu mel ne fen nga xam ne ci melo yu naafeq la bokk nee na léeg-léeg mën na koy dal waaye jàpp na ne xëy na mën naa am jullit yu muy dal waaye da noo koy laabire ba tax mu mën a bàyyi loolu. waa xam nga borom xam-xam dañuy wax ne wéradi li koy faj mi ngi tàmbalee ci nga xam ne da ngaa wéradi moom ginnaaw yëg na ne ñaar yu baaxul rek ab jéego nga ci faju mooy na def la mën ci ba ko wax lu dëgg moom nit ki bu ci góorgóorlu am ko ndax yi koy waral lu ko jar amul ndax du soppi dara ci la daw yàlla dugal maanaam lépp loo nar ngir bëgg am dara du tee la nga naroon dong ngay am loo ragal ba tax nga naree du tee bu la naree dan la dal kon lu fi jar nar amul bi ji si wuute ab diggit nag mën na ko moytu yow mi yaay ci sa loxo ginnaaw li ngay digg kenn gawule ne diggeel nangam nga diggaloo man waaw fexe bay diggaloo man di diggaloo nar ndax ñaar rek mooy tax wuute dig di am diggaloo narut wala diggaloo mënut loolu moom ku ko def moom da nga wuute dig te mandarga munaafiq na lu ma ta moytu la ndax inna munaafiqiina fi daraki l-asfali mina naar borom bi nee na fu gën a suufe ci sa war fa la ñu nekk lu ma ta moytu la wax lu dëgg it maa ni ko nit ñi yombalee xanaa dañoo xamul dëgg-dëgg bàkkaar bi waaw moom xam nga wax lu dëgg moom mbir liñ naan bu woyofee bu tasaaroo day woyof musiba lu mu rëy rëy bu tasaaroo dal ñu bari day mujj woyof ci boppi nit ñi waaye loolu moo ne ci wax lu dëgg waaye loo xam ne sëriñ bi nee na dana yëngal aras dana nar aw naroo jóge fi dem ba ca kaw ne maay feenu diw moo koy njëkk rëbb ne laanahullah
malaaka yi rëbb ko ñu bind ko ci ñaawte yu bare bari moo tax ba sëriñ bi wax borom xam-xam bi li ñu wax ci ne am na juróomi xeeti xaaj ci fen waaye la mu mujjee moo ci am solo wa qaala qawmun kulluhu xabiihu te it ne wa daaka fi madhabina saxiixu wala wa huwa fi madhabina saxiixu daa wax xaaj yi wuñ sopp wu dagan wuñ sib nangam waaye mu ne am na ñu wax nag ne léppi fen baaxut dara baaxut ci daane loolu nag mooy li wér ci ngir mi loolu mooy masu imam Maalik dañ ko laajoon ne ko fen ngir nangam mu ne laa xayra fil kasib fen daal aw yiw newu ci moom mag ñi bokkoon na ci seenu jàng ak jubal guñ daan def buñ demee bu foo xam ne nar nañoo wax lu amut dañuy def tawriya ngir moytu wax lu amut sëriñ Abu Mbàkke radiyallahu anhu daan nañu ko misaale bu nit taxawoon ci bunt bi nuyoo daal ne ana seen blaat te boo ko ne mi ngi fi mën naa mu ñëw ci bu dikkee mën naa mu lor wala fitnaam nga def ñii ne ko nekkut fii de wërale aw rëdd la def nii sa waaw yow ya ngay wax mooy rëdd yu mu rëdd néew ci biir yow jubluwoo wax néew ci néeg bi li nga wax dëgg la nekkut foofu te moom mën naa bu koy dégg day jàpp ne nekkul ci néeg bi la wax yu mel noonu ay bunt la yoo xam nit mën na ca jaar ba wax li mu bëgg a wax te du wax lu amut te dana mucc ci lool waaye wax lu moom ku mën a moytu nañ ko moytu waaw ñi koy def ngir béggale rek nag day gis ñoo xam ne day mel ne dañ naan kuy béggale xëy na nitu àjjan ngay doon waaye dangay gis ne dañuy toog di wax sallallahu alayhi wa sallam mooy sunu roykaay seen blaat kaf fonkoon na ko lool waaye walaa yaqul il xaq macha allah ba mu ne soxna soosee soxna suñu woon ne ko ñaanal ma dugg àjjana mu ne ko màggat dugg àjjana soxna sa tiit lool kaf yi bari na yoo xam ne dëgg màggat dugg àjjana maanaam bala nga dugg àjjana dañ lay defal ba nga doon gone ndax sa màggataay gii doo ko dugg àjjana la ko bëgg a wax kon kaf da doon kaf ak moom waaye ne noonu na du wax lu dëgg tax loolu it man ta bàyyi xel mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci nit ki muy julli ci ginnaaw imam boo xam ne attanut rukkoo ngir mettit wu ko dal wala ak màggatam wala dara dal ndax dana dagan ci nga topp ci ginnaawam mu lay jiite waaw xam nga bu ñuy wax sarti ilimaan da caa bokk al qudratu ala al arkaan ilimaan ji ponk yi da ko mën a def na mën a sëgg mën a siggi mën a sujjóot mën a taxaw mën a jàng na dëgër dal benn yooyu bu ci lottee wóorut a jiite ku mën ku ci lott ku mën ta wax du jiite ku mën a wax julli ndax jàng ci ruknu la koo xam ne mën naa taxaw du jiite ku mën a taxaw loolu mooy mazhab Imam Malik ku mën a rukkoo ku mënta rukkoo du ko jiite noonu la ñuy wax maa daal ponk yi nga xam ne ponk la ci julli gi képp koo xam ne tëlee nga ci benn waroo jiite koo xam ne tëlewu ci bu ñu doon nag ñun ñëpp ñoo ci am nag xëy na waaye bu dee ñoo xam ne ñu ngi fi tëlewuñ ko ñoom na tànn na ca kenn ca ñooñu mu jiite jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne moom mi ngi liggéey ci société baayam wala ci bitigu baayam rek ci bitigu nijaayam waaye nijaay ji daf ne ko dañuy séddoo bénéfice yam ci benn xaaj bi ñeel capital bi ci des ñeel la bi ci des ñeel ma man mu ne muy laaj ba xam ndax day génne asaka ci li muy am wala ci capital bi la koy génne wala nu muy def daal li war a njëkk la jënd si blaat mooy loolu ñu wax waaw anamu jëflante googu moom jaaduwut anam gi ci boppam moo jaaduwut nit ki bu fekkee da nga koy liggéeyloo ab amil la kooku ajiir la da nga ko naan nangam laa lay fay ginnaaw bitig bàyyi ma ko moom nijaay ma ko moom marchandise mi moo ko sarse butigam indi kooku da koo jël mu nekk ajiir muy liggéey mu di ko jox ujra kooku daa war a xam par weer wala par semaine wala par bis ñaat lay am waru ko wax ne ko daal ci bénéfice bi rek li muy wax nii loolu mi ngi am ci bu doon bokk di liggéey li ñuy tuddee mudaaraba mu jël capital jox jarbaat bi mu wut ay marchandise mu wut place di liggéey nga xam ne kii daa féetewoo financé kii féetewoo yor liggéey bi su boobaa mën nañoo juboo ci bu ñu liggéeyee ba waxtu woo liggéey jot ñu ne dañuy def ñu génne capital bi teg ne moom capital moom alalam bénéfice bi nag ñu séddoo ko ñoom ñaar nañ ci dégg bu ñu déggoo ci nañ ko def ñetti xaaj boroom alal jël ñaar ki doon liggéey jël benn baax na nuñ ko séddoo luñ ci juboo rek waaye loolu mooy booba buy am ajiir bi mooy ki doon liggéey moom mu jarbaat bi dañ koy jox xaalis capital nga koy jox waaye boo sartee sa bitig ba lépp nekk yàmm nga ne kaay dugg di jaay ko koo jël di ko liggéey loolu moom daal daa war a xam fi bi taxaw war a xam li muy am rek moo xam na nga fay par at wala par weer wala par ñetti weer wala par semaine yéen a jubbu ci li muy fay mu lay liggéeyal nga di ko fay loolu bu dee bële nag yéen a bokk di liggéey nga xam ne bu liggéeyoon ba waxtu jot amul bénéfice dañuy bokk perte
bu ñu amee bénéfice c'est de bénéfice bu dee fii nag xaalis nga ko ameel bu xëyoon ba ngoon jaayut da nga ko fay li nga ko rey ba ko fay yi daa war di leer waaye bu fekk yaa sarti boutique bi yaa moom boutique bi def ci sa marchandise ne waa ji kaay jaayal ma kooku amil buy liggéey loolu. asaka ji nu muy demee loolu. kenn ku ne ci ñoom lam moom bu ma tee nisaab am mat at asaka war ci ñoom kenn ku ne ci ñoom. mais kii ñi liggéey di ko fay sax bu ñu ko fayal ban nisaab. bu denc ko at asaka war na ci. xëy na da jubloo boo xam ndax capital bi dañ koy boole ci li ñu xayma wala déet. xam nga capital ki kenn ko moom. kenn ko moom muy borom bitik. moom capital boobu ak jeneen alal ju moom feneen lay boole. su waxtu asaka jotee. ak marchandise bi comme moom marchandise bi bu ko xaymaa prix bi mu koy jaayee loolu lay dajale. bu ma tee nisaab mu génne ko asaka. jërëjëf mbokk mi dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci kiy julli muy ñaane ay bayit suy ñaan. waaw ci mazhab imam Malik de moom dañuy wax ne jàng ay bayit ci biir ak julli dañ koy tere. ñu wax ne moom alxuraan wala ñaan lu ko nuru waaye wax juñ takkalluf ràbb ko wala yu mel noonu dañuy tere ko koy jàng ci ak julli loolu mooy mazhab imam Malik moom am na ñuy wax sax ne am na nu muy demee day yàqu julli. dañuy bëgg daal li ngay jàng moom na doon alxuraan wala lu nuru alxuraan di ñaan xadis wala ñaan waa ji baax joo xam ne rabbuñ ko rabbu ay way loolu la ñuy wax ci mazhab bi. jërëjëf mbokk mi mu ne lan mooy àtteb ki nga xam ne dafa tabax ci kër baayam waaye bi mu ci tabax tamit baayam sart te wutoon ak moom dara ci bi mu faatoo ginnaaw bi baayam faatoo nag muy laaj ba xam ndax day delloo tabax bi ci ñim bàyyi walla dafay delloo xayma bi njëkk ñu koy miraas. xam nga li mat a lijjanti rek mooy ku moom tabax bi. waaw nee na moom ci kër baayam la ko doon tabax. waaye kan la doon tabaxal. boppam. waaw bu dee baayam a ko may nga tabax fi. waaw may naa la nga tabaxee may ma la suuf si su faatoo suuf sa dañ koy miraas. dana baayam di ko sart da ko waxutoon dara. waaw waaye ñaar maanaam rek moom bu fekkee ne wax ko dara waaye néew ko may naa la suuf si. wax ju leer. mbir yi dañ jël cosaan la cosaan li mooy baayam moom suuf si. li koy génn ci loxoom lu leer lay doon. dana di am moom ñoo xam dañ naan tabaxal waaye may ma la suuf si. boobaa bu bàyyi ba faatoo ba njëkk miraas fa mu tabax bu bokkee ci wàllam dañuy xayma suuf sa peet ba de di kenn ko xayma waale ndax moo ko moom waaye suuf sa la ñuy xool terrain niil ba ñaata la mën a jar benn ñu jaay ko moom mu boole ko li moom wala bu fekkee keneen daa moom terrain bi ñu xayma peen ba kooko fay ko peen ba moom tabax ba loolu moom lu ñuy dégg la dañuy xam daal ne ginnaaw moom bàyyi ma ko jox ndigal mu tabax kon moom tabaxam waaye suuf si mu ko tabax nag bàyyi may ko su boobaa nag suuf sa dañ koy xayma boole ko ci miraas ma léegi mën naa ñëw ci dellu ci moom mooy li gën a yomb bu ñuy séddalee kii ba fa mu tabax ñu féetale ko fa wàllam. mu fay suuf te. waaw mu fay suuf moom tabaxam. bu ko keneen moomee ñu. bu keneen moomee nag ñoom ñaar ñu wax lam fa tabaxoon ñaata la ñu xayma ko moom ñu waxtaanee ko ndax subaa loolu moom doon miraas ndax loolu moom mi moom tabaxam di dund mooy wax ne ko tabax bi kat nangam laaj nag ba ma joxee nangam ma bàyyi la kii bi. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi dafay wax ne mu ne jigéen gi nga xam ne dafa nekk ci idda ginnaaw bi mu tukki ci beneen réew mu nekk fa lu mat 2 fukki fan daal di dellusi mu ne nan lay def ndax 2 fukki fan yi nga xam ne tukki na ko jóge ci kër gi mi idda woo daf koy limaale ci idda ji wala daf koy fay. waaw li ñu war a njëkk a wax foofu de sëñ Abdou Lahad mooy lu tax muy tukki. lu tax muy tukki. bu fekkee du lor def na lu dëgg def na lu xaraam jigéen ju iddawu moo xam ko fa idday faatu la wala idday fase warut a génn néeg bi mu doon nekk di fa sëy warut a fanaan ful këram. néeg bu mu nekkoon warut a fanaan feneen. ci beneen réew la wax sax nag moom fa. waaw bëccëg bi mën naa génn bu aajo amee. waaye nag fanaan këram lay fanaan balaa jant soo na ñibbi si fu mën a dem loolu bokk na ci melokaani idda. léegi lenn rek moom la tax mu génn muy lor kër ga mabbu amut fu mu dëkk wala foofu amut sécurité. bu fa dëkkee mën naa am ñu lor ko kooku sañ naa toog fu am sécurité. amma ñii def nii sax léeg-léeg ñu ne borom kër bi dañ koy ñaan barab sàngam mu dem ñëw ci ñaan ngi des loolu lépp daganut seen plaat moo tax moytu la jigéen ju iddawu du fanaan fu dul néegam loolu rek moo ko mën a génne foofu waaye nag idda nañ xam ne it du lu ñuy dabaatal. donte am na 2 fukki fan. ci maanaam si nit borom kër mën naa faatu ñu toog 4 weer ak fukki fan ñu door a yëg ne faatu na. léegi jeex na. kenn du ko fay. du muuruwaat. muuruwaat amut parce que li ñu santaane mooy bi borom kër bi faatoo ba 4 weer fukki fan loolu mooy diggante bi ñu ko sant mu ñaalo bu ko yëgut ba digg bu jeex na.
kii man la kon de ki nga xam ne xëy na dafa dem ci gaal gi wala kenn xamul lu ki ba li ñuy muuru weesu moom bu xase weesu na soxna sa day dem rek. waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan yëg nañ ne faatu na kon na jigéen ñi tàmbalee. déedéet dañuy xool kañ la faatu woon la des si idda ja loolu lay iddaw. lu mat a leeral la jërëjëf bokk mi mu ne dafay laaj mu ne jigéen gi nga xam ne maanaa dañ koo wàcc ginnaaw bi mu bëggaat ñu denc ko muy ñaan ba xam ndax wàcc gi ñu ko wàccoon te kenn yëgu ko suñ koy fasaat xaritu ku jigéen gi mën na ko koo may wala yaayam mën na ko koo may da ko fase woon daal bàyyi ko ci kër gi seen laat jigéen du maye soxna moo xam yaay la moo xam xarit la moo xam bàjjan la daa bokk ci sarti wali bi maye jigéen mu doon góor gis nga jigéen joo xam ne sa bàjjan la ak bàjjan la yilif ay gone bu ci bëggee maye kenn sax day wuti góor gu matal sart ya ni ko diw mi laa bëgg nga mayal ma ko diw waaye moom ci boppam sañ te jox ne pas-pas bi ci des it nit ay bokkam ñoo koy may ba may bokk ginnaaw moom mi ngi doon sëy ba tas bis bu ko borom këram bëggee takkaat day dem xool ca fekk am na doom mooy kilifaam doom ji nekkee ko major bu fa doom nekkut baayam bu fa baayam nekkut ay magam ak rakkam ay baayam yu ndaw ñu la ñuy xool bu amul kenn ci ñooñu nag mën naa dem ci jàkka ji julli bu mu fa dajeel mu maye ko yaayam nag moom yaay du kilifa wax na léegi ne daa bokk ci sart ki mayeb sëy na doon waliyu te waliyu du doon jigéen ñiñ may ñu may loolu mooy ku moom ba jaam di am ab sang moom bu dee jaamam bu jigéen moo ko moom wala kuñ dénkoon bàyyam na la dénk naa la ko su mayee jotee mayel ñooñu suñ amee kuñ bëgg a mayee dañuy wuti góor ne ko mayel ma ko su fekkee ne ku góor ki ko war a takk lañ na ko fasal ko sa bopp nag kan moo ko wax yaayam bu ko yaayam waxee yaayam laa yaay du kilifa yaay du waliyu ko may moo def yaay du waliyu bu fekkoon nag magam wala doomam ju góor moo ko wakil ne ko mën nga ko mayee su boobu mën na nekk na ko may te wuti seere may gi moom mën nañ ko fas fu kenn nekkut bala moo sañ a wéet ak moom faaw ñu am seere jërëjëf mbokk mi dafa laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafay baamu wenn saar bi ci julli gi maanaam tey benn saar daal la baamu ñaari yoon ci biir julli gi waaw bu fekkee ne daa bëgg a wax ne ci benn rakka mu baamu saar wi nangami yoon wala daa jàng ci rakka bu njëkk wi saar wi rakkam ñaareel mu jàngaat saar wi waaw loolu la jublu wax bu dee julli farata dañ koy sib bu dee julli farata dañuy sib benn saar nga jàng ko ñaari yoon ci rakka wala rakka bu njëkk bu ñaareel yëpp ci misaal ni ki jàng Faatiha ak sóoratu Naasi ci rakka bu njëkk rakkam ñaareel mu ñu jàngaat Faatiha ak sóoratu Naasi loolu dañ koo sib ci julli farata bu dee ci naafila nag yëpp sañ nañ ko naafila mën ngaa tegale ay saar jàngandoo ko mën ngaa jàng wenn saar wi ci rakka bu njëkk jàngaat ko ci rakkam ñaareel ni sëñ bi diglee koo xam ne mënul alxuraan ci jëfandikoo wër dëgg mën nay julli Faatiha ginnaaw Faatiha ñetti lixlaas kon mën ngaa jël wenn saar ba am ko nangam yoon loolu ci naafila dagan na te maye nañ ko waaye ci julli farata moom dañ ko sib jërëjëf mbokk yi mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli te xamut li mu rakkaa yi nga xam ne moom lay julli na jàpp li gën a néew kuy nattab le ñett la wala ñaar day jàpp ne ñaar la nga jàpp na ñaar la bu noppee mu sujjóot ba'da salaam jërëjëf lan mooy atteb mbokk mi nga xam ne ci biir julli gi mi doon julli timis la nekk ba mu yàgg mu fàtte ne moom kat ba muy julli tusbaar ak takkusaan laabutoon waaw léegi naka lay def kon bu fekkee timis yi amagu ci ñaar rakka yu mat sëkk na ko dagg na dagg julli ga waaw dem fay tisbaar ak takkusaan door jot timis bu ci amee lu ma ñaar rakka yoo xam ne sujjóot na ñaari sujjóot bu noppi na àggale timis yi fay tisbaar ak takkusaan bu noppee mu baamu waat timis yi bu amee lu ëpp ñaar rakka moom bu fekkee ñaar rakka yi mat day na mottali ñaari mat na nga xam ne mi ngi toog di taaya door a fàttaliku day àggale timis yi moom day àggale taayam jóg indi benn rakka sëlmal fay tisbaar ak takkusaan door a ñëw baamu waat timis day baamu waat timis waaye waaw sopp dañ koy sopp rek nag bu farata ci moom bu fekkoon nag amagut loolu day dagg timis yi mu ne lan moo tax ñuy julli ñaari rakka njëkk salaatul jumaa maanaam bu fekkee daa jublu wax jàkka moom saa bu fa duggee dañu bëgg nuyu jàkka waaw xëy na dafa ci desit rawaati bi am julli yëpp
ginnaaw njëkk tisbaar daa am ñaar wala ñeent ginnaaw tisbaar ñaar wala ñeent yooyu ajjuma génnu ci ajjuma dañoo bëgg yit bala ngaa julli ajjuma nga naafila boo julli ajjuma noppi nga dem ba sa kër nga naafila ginnaaw ajjuma duñ naafila ci jàkka ji lu dul xanaa ku dëkk ci jàkka ja bu dee dañu bëgg nga dem ba sa kër nga àggale ko nga def fa naafila yi yooyu moom daal dugg ci biir julli farata yi naafila yi ñu àndal bu ci des it jàkk ci boppam dañu boo fa duggee te waxtu naafila dagan nga bëgg a toog nga naafila bala ngaa toog moo tax waaye bu ilimaan xasee ñëw nag foofu dañuy tere ko naafila ilimaan bu xasee toog ci minbar bi moom naafila daganatul ci masab Maalik lu dul ku fàttaliku na julliwutoon suba ñëw ba toog xelam na yar na ci ne mu ko julliwutoon suba bu dee borom xam-xam na wax ñi dana leen man kat dama fàtte woon julli suba daal di jóg gaaw julli ko. jërëjëf soxna si mu ne moom day dafa am borom kër waaye dafa njaalu benn yoon ci biir sëyam mu ne ndax day jégglu yàlla sunu borom tabaraka wa taala wala tamit wala ndax day dem ci borom këram baalu ko ne ko njaaloo na mooy naa la. ëpp naa def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit dafay njaaxum ba mu àttee ko ba noppi daa wax ne ñaawteef yii ku ko ci dafa ci yàlla suturaal la na nga suturaal sa bopp te tuub ndax ku ñëw fi man kat wax ma li nga def dinaa dawal ci sa kaw àtte yàlla bi ñaawteef yi jéggalu borom daal moo ko waaw ñaawteef yëpp dañu bëgg bu ko jàmm ku yàlla natt wala mu sàggan ba def ko na ko jéggalu te tuub te suturaal boppam waaye bu mu dem mukk naan def naa nangam ndax loolu bu ko defee moom am na mu demee moom ñàkk borom kër waxuma ne ñàkk waaye keneen koo bëggati bu ñu yëgee ni moom defoon na lii ñu daan ni kon li jikko mu du ko bàyyi kon na tuub gu sell dellu ci yàlla borom jégalu ko bàkkaar lu mu rëy rëy bu ko jàmbi tuubee tuub gu sell yàlla mën na ko jégal jërëjëf kii mu ne dafa bëgg nga leeral ko nan la ñuy miraase góor gi nga xam ne dafa faatu bàyyi baay ak jabar soxna boog ak ay doom. waaw bu fekkee ñooñu da nga la bàyyi de waaw alal ñam bàyyi dañ koy def ñaar fukki saam ak ñeent soxna si moom suwoon bi muy ñetti saam ya boroom baay bi moom rubox ba sudus ba mooy ñeenti saam yi 3 ak 4 boo ko wala muy 7 mu des 17 17 yi doom jaakoom bu dee jenn doom moo ko bu dee mbooloo ñu séddoo ko bu dee góor ko jigéen ñu séddoo ko góor ñaar jigéen benn waaw daal ñooñu ko baay bi daal moom sudus bu ñu xaajee alal juróom benn xaaj benn baay ba ko moom bu ñu xaajee alal juróom-ñetti xaaj soxna si moom benn ba la ca des doom yaa ko moom. jërëjëf mbokk mi mu ne application bi ñuy wax Wave wala yi xew rek nee na moom dañ ko cee yónnee lenn ci alal waaye xamut kan moo ko yónnee mu ne ndax mën na koo jëfandikoo ba xam ki ko yónnee mu delloo ko wala déet. waaw balaa boobu waaye na jéem a xam ka ko yónnee ndax léeg-léeg ab numéro ko yónnee. waaw bu xamee numéro bi woote ca mu dem na ko wax ne ko da nga maa yónnee dara te xaw ma xam da ngaa juumam déet. dégg nga bu dee sëriñ man naa am taalib bu joxe addiya di làqatu. waaye bu leeree nag ne moom xamul ki ko yónnee wala woote kenn jotul. wala mu defi pexe jotul. waaw defi pexe jotul. mën na ko jëfandikoo ala niyati yéene ne sub saa yu borom feeñee te fay ko mu fay ko. jërëjëf mbokk mi mu ne naka la ñuy fase ab sëy ak lan mooy sarti jàng xutba ak lan mooy jigéen ñi nga xam ne duñ dagan ci góor ñan jigéen ñoo dul dagan ci góor gi mu denc leen ci ay jegeñaaleem. waaw xam nga fas ab sëy moom li ci mënta ñàkk. mooy li ñuy wax ijaab ak xabul. kilifa jigéen ñi ne la may naa la. waa ji ne nangu naa moom waa ji wala kim fi yebal. daal di nangul moom ñaar yooyu mooy li ci mënta ñàkk. dañoo sopp nag buñ koy def ci jàng xutba dañoo sopp ay nit teewe ko seere si moom sart la ngir ñu balaa sañ a wéet ak moom dañoo sopp yi def ko ci jàkk ndax barke bi ci seenu ak yu mel noonu waaye kon li nga xam ne mooy daal li ci mënta ñàkk mooy kii kilifa gi ne may naa kenn nangu naa loolu it mooy cosaan nag maanaam kii maye njëkk a wax mooy cosaan bu fekkee kii ñaan a njëkk a ñaan it te loolu mooy li gën a bari mën naa nekk waaye loolu it lee moo gën waaye nit ki may naa la nga ne nangu naa bu ko defee ne ki maye moom day doon kilifa jigéen ji baayam wala doomam wala magam wala nangam doon wala kum tànn daf la ko kii nangu nag mën naa doon borom kër bi ci boppam mën naa ñëwal boppam mën naa yebal ko neex moom ka bi yebal bu doon jigéen sax fu tey mën naa nekk na doon ko xàmmee rek bu ko defee ñaar yooyu moo ci li mënta ñàkk ak nag seeree ko mënta ñàkk balaa wet tudd cen mënta ñàkk bala ñu wet yooyu mënta ñàkk
bu dee ñi nga xam ne nag ñoom lañ sañ a takk ci tënk dañuy wax ne la nit ku ne say cosaan li tàmbalee sa yaay ba ca maam awa aram nañ la doomu aadama jóg gis ne yaayam ba ca maam awa aram nañ ko doomam boobu àdduna tukki ku soqi ko ci doom jooja di sëtaat ak lu ñu sori moo xam doom ju góor moo xam doom jigéen aram nañ la ba faaw ñi nga bokkal ndey wala baay wala ñaar yëpp ak lépp lu soqi ko ci ñoom aram nañ la ba faaw ak fu mu mën a àgg rek fu mën a àgg ci àdduna képp koo xam ne yaa ngi bokk ndey wala ngeen bokk baay ak ku soqi koo ci ñoom aram nañ la ba faaw naka noonu say sa maam ki jur sa baay wala mu jur sa yaay ay doomam aram nañ la ba faaw waaye nag ñoom seeni sët duñu arab may maam daal ay doomam ndax ay doomam bu dee góor bu dee sa bàjjan lañ bu dee yaay sa yaay yu ndaw lañ kenn ku ne say maam ci sa wetuk ndey sa wetuk baay ay doomam arab nañ la waaye seeni sët nag duñu arab nga xam ne yéene tolloo ci tënk mooy loolu bi ci desit képp koo xam ne da ngeen a nàmpandoo nga xam ne bépp xale boo xam ne daa nàmp ci ak jigéen ja ndeyama borom kërub jigéen ja baayam képp ku jigéen ñi jur moom ñoo bokk ndey képp ku góor gi di baayam ñoo bokk baay ñu njëkk ña ñu mujj ña ñu dañuy aram bi ci desit nit boo ko xasee takk yaayam aram na la bu fekkee ne xas nga yaayam aram na la bu ñu ko xasee may rek yaayam aram na la naka noonu bu ñu la xasee may jigéen ba nga jaxasoo moom it doom aram na la doom ko jigéen ko waaw waaye bu ñu la ko mayoon nag juddoo koo gis nga gis doom ja wàcc yaay ja doom ja noonu nga takk ko dara nekk ci moom dégg nga waaye bu ñu la xasee may ba nga jaxasoo moom yaayam ay say gor lañ aram nañ ba faaw bu dee doom moom fas gi rek mooy aramal yaay waaw doom ko xasee fas rek yaayam aram na nekk na sa goro dégg nga bi ci desit jigéen ju ne ci buum def gis ko takk ay nit am jafe-jafe ci sëy dem toog jékki-jékki mu yàgg mu daan ne man tas naa du noonu faaw day tas ci yoon it daw doo ko lañuy takk ku fase jigéen ñetti fase yu mat sëkk mënatoo koo takkal lu baax de sëw ji ku am ñeenti soxna mënatoo takkaat soxla yooyu daal ci tënk mën nañoo wax ne yu jigéen ñuñ mënta takk lañ wala bokk na ci xaala bu mën a takk soxla bu dee koo xam ne seeni ndey dañoo bokk ndey ak bàyyi doomi kooka sa doom sañ na ko takk waaw xam nga bu fekkee seeni ndey bokk ndey ak bàyyi sa doomi ndey daal nit ki mën naa takk doomi ndeyam kii nga mën a takk moom sa doom mën na ko takk wala fi dañuy tënk lu am solo dañ naan suni ju ne dagan na maa ngi moom suni ndey bokk ndey suni bàyyi wala suni maam waaye maa ngi ndeyama bokk nanga wala maa ngi bàyyam wala maa ngi maamam ju ne arab jërëjëf sëñ bi xam naa laaj yi ñu fi jotoon jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi. jërëjëf sëñ bi xanaa dellu di sant mbokk yi bàyyi xel jotaay bi. wax dëgg laaj yi wane na ne yitte woon nañ jotaay bi. wane na it diina ñor na leen. ñu ñaan suñu borom jariñ ñu te jariñ leen. ñu ngi jégalu ñëpp wala ñëpp àq nag di ñaan yàlla weer yu tëdd yi ñu dëgmal Ramadan ak yi ci topp. ñu fekk ko jàmm yàlla defal ñu tawfeex ba la ci yàlla diggee lépp ñu mën koo def te lim ci diggee it lim ci digg la ñu mën ko def lim ci diggee mën ñu ko may. ñu ngi gërëm ñëpp di siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waj'alhu maskana xurujin min dulam linnuuri wakfi anhu kulla man dalam